la seen number one di Bawal waaw. bismillahi min asheytaan rajimi bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbooloo mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa yal na ko fi yàlla bàyyi te may ko wér. yal na ko yàlla yàggal sunu kanam ci barki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. di ñaanal bu baax sëriñ Amdi Khady Fall jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Janna yal na ko yàlla bàyyi sunu kanam te may ko ak wér ba mu àggale naa li maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp te ànd koog jullit yëpp. mu mel ni tey jii nag dañoo ñëw fii ci sunu kër wóllëre waaye janloog sunu baay bu baax bii nga xam ne ginnaaw bi ñu jiitalee ci moom nuyoo bi ñu ngi lay siyaare bu baax baay di ñaan ci barki Cheikhul Khadim yal na la fi yàlla bàyyi te may la ak wér yal na nga yàgg ci kanam njaboot gi. am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci daje bii ñu dajeek yow ci sa kër doom ju baax ji nga xam ne fa tabaarakallah tey jii la ko sanc waaye mi bis bu mag di bis bu tedd boo xam ne képp ku fi teew rek tey sa xol sedd na. lii rek la kilifa mënal doomam waaye lii rek la doom mënal kilifaam ndax suñu borom day wax ne riddallaahi ngërëmal yàlla fii riddal waalidayni mi ngi ci ngërëmal ñaari wayjur waaye suxtallaahi merum yàlla fii suxtal waalidayni mi ngi ci meram ñaari wayjur. kon fa tabaarakallaa ku la xool tey xam ne mbégte rek nga tooge xool bu sedd rek nga tooge. lii lépp nag sab liggéey la ñu ngi ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Xaadim Rasul nga yàgg fi lool ci barke Xaadim Rasul yàgg ak njaboot gi lool. tey jii nag ñu ànd ak sunu wóllëre sunu xarit muy Cheikh Adama Jaxate mi nga xam ne fa tabaarakallaa day wóllëre sëñ Fallu mii di sa doom nu yàgg lool seen ànd rafet lool wax na ko léegi sëñ Fallu ba ñuy ànd yàgg na lu bari seq nañ ko ci ay liggéey waaye lépp rafet ba looloo waral tey jii mu jóg tey ngir siyaare si ko ci kër rakkam ju tedd ji nga xam ne mooy sanc barab bi. Cheikh Adama nag doon ku baax fa tabaarakallaa di muqaddamu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo mi nga xam ne nee naa kenn dootu ko nattable tey fa tabaarakallaa jàmbaar la woon joo xam ne lislaam a ko ñor lu baax a ko ñor waaye bëgg kër diine yëpp. ndax tey kuy seetaan Cheikh Mouhidine da ngay gis mu waxtaan ba dugg kër sëñ Touba leeral fa ay bayit waaye noonu la koy defee Tiwaawoon noonu la koy defee Njaasaan noonu la koy defee Kawlax noonu la koy defee Laayeen noonu la koy defee mboolem ci këri diine yi fa tabaarakallaa kooku nag tey jii moo seexal Cheikh Adama mi nga xam ne toppoon na ko di ko tarbiyawu bëggoon ko ci lépp fa tabaarakallaa ba yàlla dogal tey mu defal ko lim ko defal. digganteem ak sëñ Fallou nag kenn mënu cee wax ndax yaatu na lool looloo waral tey mu jóg taal ay otoom ñëw ànd ak ñi mu war a àndal ñëw fii di ko siyaare ci kër rakkam ji waaye di ñaan nag ci barki Cheikhul Khadim yàlla na fi tawféexi sëriñ bi dolleeku bu baax a baax. ñu bëgg a def ay kaddu yu gàtt rek waaye bala ñoo yëkkati kaddu yi ku ne xam ne ne barab bi barabu murit la boo fi duggee rek xam nga ne sëñ Tuubaa kese fi nekk waaye boo fi duggee xam nga ne lislaam dong nga fi nekk. kon noo ngi ñaan ci barki Cheikhul Khadim bayit yi nga xamante nekk nii moom la sëñ Touba sañte woon Touba muy Matlabul Fawzayni tawfeex ya ak tedd nga ya ak leer ya yàlla na wàcc ci barab bi ci barki Khadim Rasul. wan fil wabaa wal balaaya kulla ana wa tayyib surba wa agla wan fil wabaa wal balaaya kulla ana wafa wa fi bala ya kulla wan fil wabaa wal bala ya kulla ana wa tayyib surba wa agla wajal hariman amina wa kun bifsi kafilan damina wajbula al khayra min al jirati asitti wakfiya anil afati khutni ani saytani ya jalilo wa maskani wa kullu ma a'olo yalla ya afisu ya sal amri ya fa'iqal khalqi man bil khagri nafsi wa dini summa akhli wal walad
ومسكني لك وديعة أباد وكذا دنياي ما أخرايا ففيهما أن نصرف رسايا واصرف أصاب نار عن جملة من بيتألق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن حسنا ودغبا يا صمد تولني ولا تكني للأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما نصر مدى على محمد وسيلة لك وليهب حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة لسابا عن آله وعبلي الإجابة ولتصرف الصلاة لسابا عن آله وعبلي الإجابة والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke borom Touba yàlla na fi yàlla dolli xéewal bu baax bayti xasida yi fi doon yëkkati muy Matlabul Fawzayni nga xam ne moom la sëñ bi aare Touba kaaraange ga nga xam ne moom la sëriñ bi def ca dëkk ba yàlla na ko def ci kër gi ci barke leeru xasida googu nga xam ne moom lañ doon ubbee waxtaan wi kon xam naa ne sëriñ Fallou yow la ñuy laaj sa digganteeg Cheikh Adama ndax fa tabarakallah am na luñ ci xam waaye tey jii li waral tey mu déplacé wu ñëw fa tabarakallah sëriñ Fallou bëggoon nañoo xam sa digganteeg Cheikh Adama li waral seen diggante fa tabarakallah ba lii lépp am tey defe naa ne barki démb rek ñëw nañ Touba siyaare ji sëñ Muntaka keroog sëñ bi dalal na ko waxtaan ak moom keroog bokkoon nga ci délégation bi ba ñu jógee ci sëriñ bi sa kër lañ yendu fa tabarakallah nga sonn ci ñun lool def ay bernde sa digganteeg Cheikh Adama lañ bëggoon a xam rek diggante bi fan la. daanaka bi ñu xamante liggéey moo ñu boole woon waaye dem na ba mu bokk ak cofeel lépp am suñu diggante wax dëgg yàlla liggéey rek moo ñu boole woon ma gis ci moom nit ku baax te lépp lu mu la wax tamit loolu rek moo nekk ci moom mu nekk nit ku baax a baax a baax a baax waaw loolu daal la amoon lépp lu muy def tamit loo xam ne nii lu baax la loo xam ne nii mën nañ cee jëlee njëriñ dana ma ko wax man tamit boobaa lu ma ca man ma barkeelu ko ci ngir daanaka boo gisee bu ma koy wax dama yéene tiyaabo rek daanaka moo tax sax mu ma koy wax loolu daal laa amoon kàddu yoo xam ne nii moom laa ci bëggoon a sànni di kontaan bu baax a baax ci ñëw gi mu fi ñëw ak keroog ñëw gi mu ñëw sama kër yow keroog baax rek daanaka moo tax mu boole ma ci keroog ci délégation ba ñu ànd dem ba gisante ak sëñ Muntaxa ba ñu fa jógee ñëwaat ñëw kër ga fa la yendu keroog moo yéen ñëpp fa ngeen yendu mu nekk loo xam ne ni lu ma rafetlu la lu kaw sama njot loo xam ne nii maa ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax lii mu def rek dafa rëy bàyyi ay yitteem ñëw fii rek bu ko neexoon bañ a ñëw bu ko neexoon dem nekk ca lam nekk bañ a ñëw fii fépp waaye loolu lépp daa bàyyi ay yitteem ba ma ko waxee ko rek mu ne ma bu soobee yàlla boo ñëwee Dakar nga wax ma ko bu soobee yàlla danaa fa agsi moo tax bi ma ñëwee moo ko mu daal di bàyyi léppam daal di ñëw xanaa di ko ñaanal suñu borom yokk kattan gi yokk koy xéewal defal ko sutura ak teraanga ci barke Cheikhul Khadim loolu daal la ñu amoon kàddu yu ñu ci sàddu man nag dama tëlee wax ci mbooloo looloo tax dama wax moom dama. Serigne Fallou jërëjëf déglu nañ kàddu yi bu baax fa tabarakallah boo gisee ñu njëkkee kàddu gi ci yow alxuraan daf ne waatul buyooti min abwaabiha ab néeg moom boo fay dugg faaw nga jaar ci bunt bi sa digganteeg Cheikh Adama mën naa ne tey bu jógee ñëw fii ginnaaw yàlla ci yow la jaar waaye suñu wayjuru tedd waa ngi nii toog kàddu yi nga xamante nekk nii tey jii képp ku ko gis toogaayam bi nga xam ne bég na lool su waxee ak su waxul xolam sedd na lool fa tabarakallah ñu bëggoon koo jege rek mu dolli ñu ay ñaan soññaat njaboot gi bu baax a baax bu ma nee njaboot gi nag ñun ñëpp ci lañ bokk ndax tey ku fi tàbbi rek fa tabarakallah xam nga ne wayjur wu ñuy tiitaroo la fa tabarakallah kon nag loolu it wax dëgg yàlla képp ku yàlla dogal nga bokk ci moom war nga koo bàyyi xel bu baax war nga fexe ba taatan ci moom ay kaddu yoo xam ne ñun ñëpp buñ ci tënkoo rek fa tabarakallah dinañ ci mën a jëriñu xam naa dañ koy jege rek bu ko defee mu ñaanal ñu
waxtaan ak njaboot gi ko defee Cheikh Adama mën a tëj jataay bi ndax boobu ba léegi fa tabarakallah Cheikh baa ngi ñaan yéeneem ci kër gi ak cofeel gi nga xam ne am na ko ci njaboot mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. suñu wayjur mu ngi ñuy nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam nee na nag ginnaaw bi mu santee yàlla julli ci yonent bi ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari waajur ne maa ngi sant samay ñaari wayjur ne di ci teg nag Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke mi ñu yaakaar mi ñu yaakaar tey ak ëllëg maa ngi sant sama mag ne maa ngi sant sama mag maa ngi sant sama yaay di sant sama wayjur wu jigéen maa ngi sant Ndey Ñang ne maa ngi sant soxna Ndey Ñang mi yaayi xale yi ah léegi nag ne léegi nag yàlla àtte na ñoom ci seen bopp ne léegi nag yàlla àtte na ñoom ci seen bopp ñu nekkee ci kër gi bi ñu nekkee ci kër gi ba yàlla dafa jàmm ñoom kenn ku ne génn dem wuti sa wërsëg ba yàlla def jàmm kenn ku nekk dem génn wuti sa wërsëg léegi wàllu bi yàlla dimbale moom mu sañ ci këram Touba ne Sëriñ Fàllu bi ko yàlla dimbalee mu sañ ci këram Touba itam Fàllu njiili mi itam yàlla dafa ko wërsëg yàlla ubbil ko mu sañ ci fii ci Dakar ci Kër Massar ne Sëriñ Jiili it mi nga xamee ne tey jii moo waral daje bi yàlla dogalee tey it moom it mu génn liggéey ba sañ ci këram gii fii ci Ndakaaru ci Kër Massar léegi nag ah léegi ma leen dénk kenn ku ne ne léegi nag li ma leen di dénk kenn ku ne nga góorgóorlu delloo laxasaayu waat ne kenn ku nekk na nga góorgóorlu te delloo laxasaayu waat te seet fa nga jógee ba ñëw fii te seet nag fa nga jógee ba ñëw fii te yàlla fa yàlla kenn ku ne kenn ku nekk dana laaj ëllëg dana la laaj ëllëg noo nekk woon ci àdduna nan nga nekke woon ci àddina noo sàmme woon sa njaboot ak noo sàmme woon sa njaboot kon nag kenn ku ne bu la yàlla defalee nga sañ ci kër ne kenn ku nekk nag bu la yàlla defalee nga sañ ci kër kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ne kenn ku ne war ngaa góorgóorlu soñ sa njaboot soñ sa njaboot soññ sa njaboot ci ñu topp yàlla ci ñu topp yàlla waxtu julli juróom ne waxtu yi nga xam ne mooy julli juróom kenn ku ne na nga ko fonk kenn ku nekk na nga ko fonk loo nelaw ne loo nelaw jotee bu waxtu wi jotee fexeel dem julli ji ne na nga fexe jóg dem julli ji boo dikkee nag saa bu la neexee nga tëddaat ne bu la neexee nag boo ñëwee sa mën ngaa tëddaat saa bu la neexee nga yeewu waaye nag waaye adduna du kër ne du kër adduna du kër ne adduna du kër adduna ne adduna yàlla dañu fi indi rek yàlla dañu fee indi rek ngir ñu jaamu ko kon nag ne kon nag ndax adduna boo ko toppee poñetum adduna mii ndax adduna boo ko toppee poñetum addina mii dana la sànk te adduna du kër ne du kër kon nag kenn ku nekk na nga fonk sa ñaari waajur na nga fonk sa ñaari waajur fonk sab sëriñ dañoo jëkk a fonk ab sëriñ ne dañoo jëkk a fonk ab sëriñ teg ci sa ñaari waajur teg ci sa ñaari waajur waaye ñaari waajur ne amul lu ko gën a màgg ci nit moo tax kenn ku nekk war ngaa fexe góorgóorlu fonk say waajur ñoom nag ñoom seen bopp ne ñoom nag ñoom seen bopp ñu ngi def li ñu man ñu ngi góorgóorlu lu ñu man ne nañu góorgóorlu yàlla boole leen ak seen doomi baay yàlla boole leen ak seen doomi baay ñoom ñëpp ñuy benn kenn ku nekk boo tanee sa morom kenn ku nekk dimbali ko boo tanee sa morom na nga ko dimbale ndax ëllëg ñun mag ñi wéy nañ te ëllëg ñoo fiy des ñoom it dañuy dem ba màgget ñoom it dañuy dem ba màgget seeni doom des fi waaye ñi fi jëkk a nekk suñu nekkee benn rek ñay dikkaatam dañuy nekk benn rek ne mi ngi ñuy sant nag mi ngi leen di gërëm ne mu ngi sant seen yaay nee na mu ngi leen di ñaanal yàlla gën leen a taxaw gën leen a dëgëral yàlla musal leen ci cat ak musiba ak balaa ci barke yonent bi wasalaam jërëjëf kàddu yi nga xam ne suñu waajur wu tedd wi nga xamante nekk nii yëkkati na ko jëmale ko ci njaboot gi kenn ku nekk sam xel war naa dal bu baax a baax ndax waajur wu mel nii rek la suñu borom bëgg kenn ku nekk tey boo sañoon yàlla dogal nga am waajur wu mel nii wax naa ko léegi da ngaa bokk ci kilifa yi ñuy tiitaroo
ndax boo génnee léegi di nga gis kilifa mu mel noo xam ne doo bëgg mu meññ la waaye fa tabaarakallaa ku gis sa njaboot gi noonu rek la ñuy mën a mel kon nag ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér waaye ñun ñii am nañ mbégte tey ndax lii rek la kilifa mënal doomam waaye lii rek la doom mënal nga am ak mbégte mi nga xam ne tey toogaale nga ko ci kër sëriñ Jili mi nga xam ne mooy rakki sëñ Fallu Cheikh Adama kaddu yi lañ bëggoon a xam ci yow. sant yàlla rek gannaaw bi ñu sant yàlla julli si yonante bi sant suñu ñaari waajur sant suñu sëriñ mooy Cheikh Mouhidine sant mboolem kilifa diine mbégte rek la am ñu jàkkaarloo ak suñu kilifa bu tedd bi suñu papa kanam ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér rek ak mujj bu rafet yàlla mu yàgg suñu kanam lool ñu yàgg ko gis mu yàgg ñu gis njabootam yi sëñ Fallu moom sant yàlla rek yàlla moo ñu boole yàlla kese la nit su ngay ànd te yàlla tax ànd boobu day wéy waaye bu suraaxee la lu xam ne du yàlla loolu day jeex parce que bu dee alal day jeex bu dee taaru day jeex boo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla takkul ko kër bu rafet takkul ko oto bu rafet jikko la ko takk nit ñi foofu la ñuy gënante jikko bu rafet kon nag Fallu loolu moo ñu boole lu mu la wax loolu lay def su ne ñuul na su ne weex na te nit ku baax la ku bugg islam moom murit la man ma bokk si xaadiri si Seex Mouhidine waaye nag ñun da nga fa ne ñun yëpp benn lañ islam benn la islam ñun yëpp benn lañ kenn mënu génne yàlla yonent bi kon nag ñun yëpp benn la ñoo bokk ndeya baay loolu moo waral suma diggante Fallu wax dëgg yàlla lii ma si mën a wax mooy nan te ñaanal ko gudd fan ak wér yàlla na yàlla musal ko musiba ak fitna ak bala fu mu bugg a yegg rek yàlla mu romb foofu njëkkeer bi tamit bi ñëw fii waaye ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim ñu génn si alhamdulilahi rabbil alamin yàlla gàtt fan bu mu ko yàq yàlla moom yàgg fi ak njabootam lool lu mu bugg fii yëpp yàlla mu am lu ëpp loolu si lu baax lépp lu ko jot yàlla bu mu ko jot lépp lu xam ne génnul si moom yàlla ne yàlla bu mu ko mos a jot yàlla may ko gudd fan ak wér yàlla may ko mujj bu rafet ak mboolem ku fi nekk yàlla may ñu gudd fan ak wér musiba fitna ak balaa yëpp yàlla musal ñu si yàlla teguñ si yoon siraatu mustaqim bés bu ñu génnee àdduna yàlla gàtt fan bu mu ko yàq yàlla bés bu ñu génnee àdduna yàlla gàtt fan bu mu ko yàq yàlla bés bu ñu génnee àdduna nit ñi ñu ngi jooy ñun ñu ngi ree yàlla defal ñu loolu moo am solo jëf ju baax rek moo am solo yàlla may ñu ko yàlla teguñ si yoon siraatu mustaqim fa sëñ Fall maa ngi lay ñaanal bu baax a baax loolu la mën am na sànn foofu ngeen xam ne lakkat la nag dégguma wolof bu baax waaw waaye ñu kontaan nañ bëgg nañ si moom lool Fallu fu mu ma oo wallahi dinaa ko wuyu waaw parce que coloré bi ak mbaaxam rek loolu ba ma ko waxee ma ne ko incha allah keroog ba ñu jógee Touba si sëñ Mountakha kiram laa endu waaw macha allah mu tëral ma lool tey mu ne ma rakam mooy sanc fii Dakar Kër Massar man ko man maa ngi Kër Massar fii incha allah soo duggee rek nga ooma te noonu la ko defee ba ma duggee mu ooma waaw yàlla gën a guddal suñu fan yi wéral suñu cër yàlla teg ñu seen siraatal mustaqim asalaamaaleykum wa rahmatullahi alhamdulilah amiin yaa jaamu yàlla gi fi def yàlla na ko yàlla nangu teral leen ànd ak wét ci sutura ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu wax nii la bëri na ñu fi taxaw sanc yi fi taxaw waaw ndax jëflante nit ngeen di gisante di sëgg moom loolu bëgg mu ko jëkke yi du mu ko def nga bâtiment bu mag bi ci ko tali bi pour man la daan dikk di yëkkati 7 millions 5 millions dama jox bu ko defee dama ko yóbbu ca kii ba banque ba maa ngi moom heure bu fi bay ko jot dañ di koy gay dama loolu nayu si heure bu fi ñëwee dama wax gay dama la nayu sama wutu ko dama fi taxaw ñu sant yàlla loolu sant yàlla fii daal yàlla la boromam ci barke alxuraan yëpp jaamu yàlla gi fi def yàlla ko yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku baax nag lu baax rek lay am loolu rek moom ci àdduna waaw ku baax lu baax rek sant yàlla góor gi di wax dëgg yàlla ku baax la moom it ñaan ak yàlla may ko wét doole ko sutura jaamu yàlla guñ nangu ca barke alquran barke Seydina Muhammad yal na yàlla taxaw barab bi yàlla sàmm ci barke yonent bi yàlla musal nu ci balaa te yàlla musal nu ci balaa ak gémmiñ bismillah